dallin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy dooreen ak mbir mu doy waar bu nga xamante ni ñu ngi koy waxtaane ci Ceeskaay depuis ajjuma jëm tey jii di altine mu di nag faatu benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal yoon daf ci dugal loxoom lépp nag mi ngi dooree ci benn appartement bu nga xamante ni daal fa la ñu nekkoon itam daal di dem ci benn bërëb bu nga xamante ni ab soirée bu rëy rëy moo fa amoon nag ba ni fa malaise daal di amee ci xale bu jigéen bi mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam waral saa itam mbir mi daal di mujj ca loxoy docteur nag waaye boobu fekk na béy wooy na mbuus boobu fekk na moom xale bu jigéen bi daal dina ñàkk bakkanam loolu saa itam moo war nag yoon daal di ibbi ab l'enquête sax ba itam jamono bi daal daanaka juróom-ñett nit ci ñoom jàpp nañ leen kenn ki nag di ab woykat bu siiw bu nekk ci diwaanu Ceeskaay nu mu demee lan lañ mos kan moo ko jox loolu lépp daal enquête bi dina ko wane après ak itam nag moom xale bu jigéen bi ci biir anam la faatoo loolu lépp rek daal autopsie bu génnee dañ ci xam dara waaye ca boobu jamono Ceeskaay jamono bii ña nga xamante ni ñoo nekkoon ca bërëb boobu daal ñëpp tiitaanga lañ ànd ndax nag ñoom jamono bi nanguta wax ak taskatu xabaar yi ngir expliquer nag bañ a fenn pour ñu xam ne que ñoom ñoo fekkee woon mbir mi nag jéggi na dayoo xale bu jigéen mi itam nee nañ daal mu ngi yokki turu OD daal di génn àdduna ci anam bu doy waar lan moo ko faat loolu autopsie bi dina ko wone ca boobu jamono nag daal ñëpp sa ngéem daal di am njaaxle ci situation bi nga xam te ne daal itam fii ki diwaanu Sénégal xale yu bëri jamono bi ñu ngi utiliser ay yëf yu nga xam te ne daal yenn saay mën na faat seen bakkan saa itam andi leen ay jàngoro yu nga xamante ni du mës a wér ñu bëri daal jàpp ni laisser-aller bi daal moo bëri ci diwaanu Sénégal ni ñuy bàyyi nañu ñu fi dugal ay jumtukaay yu nga xamante ni yenn saay dafay faat bakkan loolee fës na fi loolu yenn saay dem saa ñu gis ci ay jumtukaay yoo xamante ni itam buñ ko utiliser dañuy dem ba tàggoo ak seen sago loolu lépp daal bokk na rek ci li nga xamante ni daal tudd nañ ko ci mbir mi nii lu ci mënti am daal mbir mi yoon daan na ci dugal loxoom daal di ci déglu ay nit ñu nga xamante ni daal jàpp nañ ci dañoo takkee ci mbir moomee ne ki ci gën a fës daal nga xamante ni itam moom moo andi woon mbir yi moom nag yoon daan na koy téye ngir déglu ko fan la jëlee li nga xamante ni moom moo di produit yooyee ne dañuy wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni nag moom moo am foofee ne ca diwaanu Dakaaru Njaay rawatina ca cité des eaux nga xamante ni daal benn Guinéen bu nga xamante ni daal ab paaka la jël daal di koy jam benn waayam bu nga xamante ni daal ñu ngi koy woowee moom moo di Minos nag lim ko doon toppee rek moom moo di daal fukki junni ak ñett yu nga xamante ni daal loolee la ko waroon jox mu dem nag ba daal andi sa ab xuloo ba nag moom bi nga xamante ni moom moo di Guinée bi nag daal di rocc ab paakam nag jam ko nga xamante ni moom moo di waayam joojee ne waaye nag bi mu ko defee sax nee dafa ab ay dàllam daal di daw kenn gis ko kenn xamul fan la jaar fi nga ko jàppee nag moom moo di foofee ne ca rond point EMG lu ci mënti am daal moom daal nañ koy jébbal ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi loolee saa itam moom moo waral moom Guinée bi daal di wax ne que nag moom daanaka 80,000 francs la kookee daal di yor loolu nag moo waral mu ko doon laaj mbiru nag itam dem daal ba andi xeex ba ni mu ko jamee paaka nag paaka boobee daal ñu ngi ñuy xam ne que nag ba tey jii nii kenn tegu ko bët waaye ca moto bi nga xamante ni nag moom la yéegoon moom Guinée bi daal fekkee nañ ci daal benn paire de ciseaux bu nga xamante ni daal moom la yoroon aw a takk de ret ndax loolu la ko jamee waaye tam sax ndax loolu daf ko doon utilisé ci yeneen mbir lu ci mënti am daal moom waa gi nag ñoo ngi ñi xam ne nag tey jii ci altine ji daañu ko jébbal procureur de la république ngir xam dëgg-dëgg lan moo xew ci mbir mi tey rek ci liggéeyu procureur de la république nag moom daal dinay addu itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di ancien ministre des finances boobee di Moustapha Ba daal di faatu semaine bële ñu génn mbir mi nag sax moom procureur dugal na ci woon ab loxom ngir daal di ibbi ab l'enquête xool dëgg-dëgg lan moo ko daal di faat moom mi nga xamante ni moom moo di Moustapha Ba procureur daal di wax daal moom moo di daal moom Moustapha Ba nag ab déewam daal nekkul mort naturel waral saa nag ñoom jamono bi ibbi nañ ci ab l'enquête loolu saa itam moo waral nag enquête bi nag jamono bi daal nañ koy confier ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa division des investigations criminelles moom Madiambal Diagne itam di ab taskatu xabaar nag moom daal dinay tontu ci itam benn réseau social bu nga xamante ni daal li mu wax rek moom moo di bu doon nag dafa am lu nga xamante ni dafay ñuul ci soow mi France nag ñoom ñoo gërëwoon a mën a def liggéey boobee que Sénégal ñu ñëw final dinañ koy def yëmb itam nekkoon nag bis bu nga xamante ni nag ay Moustapha Ba ay mbokkam ci lañ waroon jot la nga xamante ni nag moom moo di seenub néew mbokk boobee ngir jébbal ko boromam waaye loolu sax moom procureur daf ko daal di renvoyé ci beneen date li ñu jàpp rek moom moo di mbir mi pareegu ji nag ndax faa ñu def autopsie xam dëgg-dëgg lan moo daal di faat Moustapha Ba loolu nag itam saa waral Moustapha ki nga xamante itam moom moo di Maître El Hadji Diouf dayal moom itam daal na ci mer ba ni futtu ànd ko ay mbokk Moustapha Ba moom nag li mu jàpp rek moom moo di kookee ne li mu liggéey ci Sénégal kookee ne fi mu jaar ak Sénégal yi nag ay mbërëm waru woon mujjee nii kàddu yooyu itam daal moom Macky Sall itam sax nekkoon fi njiitu réew daal na ki àddu nag ne moom mbir mi daal am mberteel ki yéen ndax nag ña nga
xamante ni ñoom ñooy suñu kilifa yi réew mi daal waroon nañ cee jël ay matukaay yu am solo ba fexe daal mbir mi ngi daal di koy jébbal boromam moom Moustapha bi nga xamante ni daal amul lu nga xamante ni daal servir ko fii ci diwaanu Sénégal teggi nag ñu jël ab néewam daal di ko awante di ko yóbbu lu ci mënti am daal fii dëkk bi yoon la bu dee bëgg nañ xam lan moo ko rey dëgg-dëgg mën nañ jox ay mbokkam li nga xamante ni moom moo di néewam daal di wóoyal la nga xamante ni moom moo di seen enquête daal di itam dem foofee ne ci village bu Njarno nekk ci commune bu Kamb département bu Linguère foofee itam daal ab jéye moom fa daal di am ab xale bu góor bu yokki turu Ibrahima Ndiaye am juróom-ñetti at moom itam daal la oto yu ngi naan wëpp yaa daal di mbëkk mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam ci saasi xale bu góor bi nag ñoo ñi xamane ko sax moom ci oto boobee daal la daal di yéegoon waaye nag bi mu daanoo daal la beneen oto daal di ñëw jaar ci kawam loolee nag moo tax sax mu daal di fay jaaree ñàkk bakkanam waaye nag mbir mi sax bi mu amee la ñu woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie bu yang-yang ànd koog waa sapeur pompier bu daara daal di ñëw yóbbu ko foofee ne ci poste de santé bu Kamb foofee saa dem la ñuy wax ni yàlla daal di ñàkk bakkanam gannaaw nag constat yi nga xamante ni daal def nañ ko moom xale bu góor boobee am néewam daal nañ ko yóbbu ci hôpital Elisabeth Diouf bu daara mi nga xam ne itam daal moom moo doon dawal oto boobee ne di chauffeur yi moom itam daal nañ koy jàpp yóbbu ko foofee ne ca brigade bu gendarmerie bu yang-yang di ko toppee rek mbirum homicide involontaire ñu daal di wax itam ci beneen mbir bu nga xam te ni itam jamono bii armée mi ngi koy multiplier li ko def sa rot nag itam di xool rek karange yenn bërëb yu nga xam te ni daal itam dañ fay def ay opération xool daal ay bërëb yu nga xam te ni daal dañ fay def exploitation de substance minière te nag jaarul yoon loolu nag itam sax moom moo waral ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di 34e bataillon d'infanterie bu Kédougou nag daal di itam jàpp daal ay nit yu nga xamante ni nag ñoom daal leen rek moo nekkoon seeni liggéey moom moo di def foofu ay exploitation yoo xamante ni daal amuñ ci benn yoon ndigal boobee nag mi ngi nekk foofu nekk diwaanu Sékhétéo nekk nag diggante Falémé ak Bambou lu ci mënti am daal itam daal jàpp nañ ci fanweer ak juróom-ñaari moto pompe yi nga xamante ni daal itam ñooñee ñoom ñoo ko yoroon ak ay groupe électrogène waaye dem sax jàpp nañ ci nag ay nit yu nga xamante ni daal yu tollu ci ku gën gaa néew ci fàttali nag loolu itam sax mi ngi ñëwaat ci décret bi nga xamante ni nag moom président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye defoon na ko nag ngir dali tere bépp activité minière bu nga xamante ni daal dafay am foofee ne digganteem ak fi nga xamante ni nag moom moo di fleuve Falémé matul 500 mètres gannaaw nag biñ ko teggee loxo moom mi di Nabou Leye ñu ko doon wax ci itam mbiru ka nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala ak Babacar Gano ñu gën koo xam ci Wally mbir moom nag ba tey nag mi ngi wéy rek di def coow foofee ne ci diwaanu Pikine rawatina ca kër ka nga xamante ni nag moom moo di Aziz Dabala démb nag ci dimanche bi sax ay njabootu Aziz Dabala rawatina ay mbokkam daal nañuy jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi daal di wone la nga xamante ni nag moom moo di seenu nakar ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax anam bi nga xamante ni nag yoon defee na ko mbir mi ndax nag ñoom nee nañ ba tey di rek ñoom seen avocat yéegul tinul waaye tam ñoom tamit kenn joxu leen benn mbir bu nga xamante ni daal war nañ ko mën a comprendre buy fir ne nekk kat kii di Nabou Leye loolee moo tax ñu daal di koy bàyyi ñoom nag liñ jàpp rek moom moo daal mbir mi daal yoon bu koy liggéey daf ko war a teg ci yoon maanaam daal liñ di yëgal lan moo xew ak itam lan moo tax ñu daal di bàyyi ka nga xamante ni moom moo di Nabou Leye ca boobee jamono nag daal ña nga xamante ni nag itam ñoom ñoo di ay mbokku Nabou Leye itam daal nañ ci àddu wax ci la nga xamante ni moom moo di seen xalaat jàpp nañ daal mbir mi mbirum yoon la kon nag nañu bàyyi yoon daal def liggéeyam jàpp nañ daal amul benn intérêt yoon daal di bàyyi Nabou Leye te fekk ne dafa def dara ni daal jamono bi kon ku nekk daal yaa ngi wax sa côté waaye nag mbokk Aziz Dabala nag ñoom leen rek lañ bëgg neen daal bu dee dañoo dem daal bay libéré ay nit yu nga xamante ni nag jàppoon nañ ni que dañoo defoon dara ci mbir moomee daal nag bu dee dañuy bàyyi daal il faut ñu xool dëgg-dëgg ñoom ñëpp ba xam ne def na ñoom defuñu moo gën daal ñuy jël moom mi nga xamante ni moom moo di Nabou Leye bàyyi ko mu dellu ca këram te ñoom nag ba tey xamuñu dëgg-dëgg lan moo nekk ci biir dossier bi lu ci mënti am daal ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay mbokk Aziz Dabala daal jamono bi sëngéem lañ def daal ndax jàpp nañ ni que liggéey bu mat ba nga xamante ni yoon waroon na koo def gisaguñ dëgg-dëgg ñu daal di koy def dañuy àddu itam ci beneen mbir bu nga xamante ni daal moom mooy lëmbee jamono bi daara ju kawe bi di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom nag saa gannaaw ab communiqué moo ne daal jot nañ ko dinañ daal foofee ci université ba bëggatuñ fa nag benn yëngu-yëngu muy maarum culture waaye itam sax muy wàllum ak yeneen ak yeneen ñu nga xam te itam daal dafa wane nit ki pour mu mën a xam fan la bokk yooyu yëpp nag neen dañ ko daal tere foofee ne ca daara ju kawe ba waaye nag ca boobee jamono nag ña nga xamante ne nag ñoom ñu ŋànk
collectif des universitaires pour la démocratie ñoom nag daal nee nañ mbir moomu warul am benn yoon ca université ba liñ jàpp rek moom moo daal mbirum liberté d'expression lañ leen bëgg a xañ foofee ne ca daara ju kawe ba ñu mënti am daal ñoom ndongo yi nag mer nañ ba futt ci autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nga xamante ni saa su nekk rek dañ leen di xañ la nga xamante ni moom moo di seen ak seen yelleef ci fàttali itam sax fa nii ñu weer si foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru gis nañ fa ay yëngu-yëngal yu nga xamante ni ñoom ñoo daal di am foofee ne mbokk yi dañ koy tëjee rek am mbir wu doy waar bu nga xamante ni moom moo am foofee ne te diwaanu Nigeria mu di nag mbirum violence dëgg ndax nag xale bu jigéen bi moom daal ni nañu dafa doon ànd ak benn xale bu góor di ngorog moom xale bu góor boobee nag itam daal di koy wàll la nga xamante ni moom moo di sida xale bu jigéen bi nag dem sax ba xam ni dem laal kookee moo ko wàll waaye nag ngir venger wu xam ne nag boobee la ko jot ak bët xale bu góor bi dafa dem ba ci wajur bu góor bu xale bu góor bi daal di tëdd ak moom te daal itam yeneen ñaari frère yu nga xamante ni ñoom ñoo bokk ak xale bu góor bi ndeeg baay woo ko ne ko nag wàll naa sa papa itam wàll say ñaari frère may laaj nag vengeance bii nii ndax góor jar na comme déet wala dañoo yàq àddina moo tax moom itam mu yàq àddina ay mbokki jàmbur mbokk yi mu ngi noonu lii moo nekkoon la nga xamante ni nag tey moo gënoon fës ci seen revue de presse bi am mbégte kontante ni ngeen koy ànd ak ñun saa su nekk waaye nag mbokk yi duñ ko daanelee foofu ndax nag ku ne xam ne ni chaque jour dañuy ànd ak yéen ci mbirum fait divers yi ndax fait divers nag ku ne xam ne ni dafa bokk ci suñu ay mbir ñu ñëw ak yéen un peu ci mbir mu nga xamante ni daal ba tey mi ngi wéy di lëmbee Sénégal mu di mbiru Aziz Dabala ndax nag déggoon ngeen ñu ne moom Nabou Leye daal nañ koy bàyyi moom Nabou Leye bàyyi nañ ko mu ñibbi ci këram waaye nag décision boobu nag nekk na décision bu nga xamante ni neexul benn yoon ñii di ay mbokk Aziz Dabala rawatina nag waajuram bu jigéen daal na ci àddu li mu wax lañ leen tegal ngeen teewlu. ak sénégalais yi naqar rek ak naqar bi ak métti loolu dong moo tax a jooy naqar wéet dara mais migration bi ak jam-jam yi yëpp de dafa yaa dugg mais ko te jiye dëgg loolu la mel tey mais te jiye dëgg nañ dimbali rek def liggéeyam rek xeebuñu ko yebuñu ko waaye nag ci ak mbir mi rek dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni daal moom mi nga xamante ni moom moo di wayjuru Aziz Dabala daal dina ko yëkkati wax la nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo leen daal di metti ba tey itam ci ay mbokk Aziz Dabala am na itam keneen koo xamante ni daanaka rakkam la moom nag la mu doon wax rek ba tey loolu la ñu wax waaye nag bi la yoon nag keneen ci ay jumelle Aziz Dabala ndax nee na moo ko yaayam ñoom ñoo bokk la nga xamante ni nag moom moo di benn yaay noonu la ko waxee moom daal na ci yëkkati ay kàddoom dañ koy teew rek dégtal leen la nga xamante ni loolu la daal di wax. yëm ngir yàlla man dama yéex a ñëw may seexam Aziz ñoo bokk benn ndey tey bu amoon jabar maa koy wàccee lii bu ma ko gisee pour man kay wàccee sa jabar laa fi gis. naa déception trop nag te bëgguma ko am ci justice Sénégal nous demandons appel nous demandons appel au président de la République. Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci lii parce que nous sommes des patriotes war a mën a jàppale tey yàlla tax merci pour tout. libération bi bi ngeen ko yëgee dafa yeewaat naqari nañu parce que man kenn ko ñu sama gis te je suis à jumelle su ma waxee nag parce que am tës nañu jumelle libération pourquoi rek continuer ñoo ko déggandoo ba tey rek ci kàddu yi nga xam ne itam ay mbokk yu ñu ngi koy yëkkati déggoon ngeen fan yii yëpp itam kenn ci rakku Aziz Dabala moom itam cette fois ci daf mel ni daal koo xamante ni dafa gën a am mberteel dem saa itam bay tur lii di ay rongoñ ci situation bi ñu teewlu ko. libération bi dafa yeewaat naqar xol yi. waaw yéen a nuyu xool yi wax dëgg yàlla Fadel tey moom dañoo jub Dabala ñu gis sa ay état bi mu toll wérul war a suivre beneen opération nan lay dundee boobaak léegi lii nga xam ne tey dalaat na ci kaw. metti Fadel metti dëgg yàlla parce que am na lu ñu bett daal ndax bu au commencement ba tey ji yaa ngi dégg chaque jour dañ naan nañu bàyyi yoon def liggéeyam
yar ñu bu ba tey jii nag comme ma ko waxee ñu ngi bàyyi yoon def liggéey mais nag dëgg yàlla li moom moo tax ñu dugg tey yaa yëgul tur man sama avocat man maa ko wax da ko nabu génn na dégg ko woon mu ne non loolu mënut a nekk ci lendemain bi ci boppam avocat bi ma woo ko ma wax dëgg la c'est confirmé parce que moom dëgg yàlla yëgul ko tey gi jaaxal nañ trop. yow mi doon jóg. kaa bi jotul benn dossier Nabou Leye bu mujjee ci kër gi bu muy dem daf ma woo ci mbedd ma taxaw maa moom ñu taxaw munuma lépp feeñ na su ma egg incha allah dinaa la woo ak moom lañ mujjee wax. ça veut dire lépp feeñ na bu may génn naa la woo est-ce que woo na la. def na lépp feeñ na su ma demee dinaa la woo est-ce que woo na la. non bu ñu demee woo ma dëgg yàlla te moom damaa jàppoon boobu moo tax man rappelé wu ma ko tamit. mbokk yi mu ngi naan ba tey ci tension yi nga xam te ne itam gis nañ ko waaye itam sax maanaam tension bi nga xam te ne daal mën naa jàpp ni que monté na ci xolu ña bokk ak Aziz Dabala ka nga xamante ni itam daal moom moo di seen mag yi ñoom ñëpp moom itam daal jël na temps am daal di décortiquer mbir mi ni mu demee diggante waajuram Aziz Dabala ak yi ci aju yëpp ngi daal di koy teewlu moom mi nga xamante ni daanaka sax mën nañ jàpp ni que moom mooy seen mag ñoom ñëpp. après dina leen atte sama yaay bi toog ci Abdou Aziz Dabala mu doon xaar yoon woo ko naka fermeture ñu liggéey lépp mu tere Abdou Aziz Dabala kay jël suuf ci appartement am na Aziz Dabala am na ay matériel si néegam xëy na am na xaalisam si néegam xëy na am na leneen si néegam mu si néegam ñun ñu ngi toog di xaar ñu suñu yoon woo ñu nañ pare nañu xam nañ ko def ak ko deful léegi nag ka leen jël bagage Abdou Aziz Dabala nañ jël ko appartement bu mu nekk borom soxla na ko loolu lañ doon xaar waaye ñu toog mu ñëw ñu kenn ci ñoom génne nañ ko xamuñu nañ te nag lan moo tax ñu génne ko te at amagul dina ñëpp du ñu woo téléphone lan moo xew kii lan moo tax ñu libéré ko néewuñu moo deful waaye bëgg nañu xam lan moo tax ñu libéré ko ñu ngi doon tàggu xaar ku ñu àtte leen xam ku def ak ku deful suñu avocat nag maître Khoureyssi Ba mooy suñu avocat ñun famille bi lépp na initiative jël ko waaye am na jëm Abdou Aziz ñoo dégloo dañuy jëlee maître Khoureyssi Ba moom défendre leen ñu maître Khoureyssi Ba mu nangu loolu pour défendre ñu moom maître Khoureyssi Ba loolu la sama nopp dem na pour jël dossier yi kenn nangu ko jox dossier bi dem mu wax woo téléphone maître Khoureyssi Ba mooy dégg mu ne dem naa pour jël dossier bi mais nangu ma ko dossier bi bu ñu libéré Nabou Leye. voilà bu ñu libéré mag Nabou Leye avocat ñun ñoo ko jël dossier bi nañ ko jox lu ci war mu def ko ñun nag ñu ngi toog di xaar Sénégal man la ñun nag ñu ngi toog di xaar ñun ku ñu xaar fekkuñu xulawuñu kenn mu leer nañ suñu justice dañ kaa wóolu ñu ngi toog di xaar mbokk yi kon dégg nga la nga xamante ni daal loolu la ay mbokk Aziz Dabala daal di wax mu nekk nag mbir mu doy waar ba nga xamante ni daal daanaka mën nañ jàpp ni daal bu ci yoon jugul mën na andi leneen mën na jur beneen fitna ci diggante la nga xamante ni moom moo di ñaari famille yi wala itam sax ci diggante ña nga xamante itam ñoom ñooy sénégalais yi ndax xam nga sénégalais moom yenn saay daanaka bu ñu gisee mbir am rek dañuy ci maanaam bëgg def porox ndoll
ngir wane la nga xamante ni moom moo di seen bopp. kon moom frère Nabou Leye itam daal dina joxe la nga xamante ni moom moo di réaction am dañ koy teewlu ñu bàyyi la ngeen déglu ko. di wax xam enquête xam lépp lu yoon war a def léegi ñoom ñi nga xam ne nag dossier bi moo nekkoon ci seen loxo ba mu nekkee ci seen loxo nag ñoom def nañ seen liggéey nag kenn du leen ko jàngal amul benn sénégalais bu leen koy jàngal ndax ñoom ñoo ko jàngi woon ba nu wóolu leen jox leen suñu justice. mu mel ne nag Nabou Leye man li ma si waxoon tey laa si gën a mën a waxaat parce que Nabou Leye man dama daan wax naan man si biir bu ñu xamante maa ngi moom mooy salle bi ñu bokkoon maa ngi moom di entraîner xoolu yërmaane boobu mu amoon ba gars yi entraîner bu ñu maree mu jëndal leen ndox ñu naan wala kuy dem mu déposé la si otoom. rafet loolu laa doon gis si moom ba problème bi amee. moo tax ma ne woon bu fekkee ne man lii Nabou Leye moo ko def man dina ma jaaxal nu mënu see gisé ni si nii mu génnee nii ñi nekkaat ci ginnaaw di ko mettulu di wax ñoom nañ tëj seen gémmiñ ko nopp te xam ne sunu justice kenn du leen jàngal lu ñu war a def sunu justice kenn du leen war lu ñu war a def ndax ñoom ñoo ko jàngi woon ban dogu ban taxaw waat ne ci dëgg la ñuy àtte kon ñoom li seen liggéey buñ koy def ba génnee Nabou Leye ci kaso bu mu nekkoon bàyyi nu nigu danoo war a tey si mbir yi te bañ wala leneen ak leneen ndax yenn yi day nóor ne da ngaa yéene nit di ko soxla loolu mooy Nabou Leye man du ma ko défendre si ñaar ndax parce que am na loo xam ne su ma ko neree def rek damay doon naa feex waaye lu ma gis si ay jëmmam man lu ma gis si xolam Nabou Leye bu Aziz Dabala tëddoon ñu koy rey moom mën naa dem tëdd ñu rey ko ñu jéggi Aziz Dabala ma teg ko foofu ñoom ñaar seen ànd erreur nag mën naa am bu amee ku nekk di wax. kon dégg nga li mu wax erreur mën naa am su amee ku nekk di wax mu nekk kàddu yi nga xamante ni daal moom mii di frère Nabou Leye daal na ko yëkkati wax la nga xamante ni rek moom moo di gis-gisam ci mbir mi kon ñu bàyyi rek itam yoon daal def liggéeyam waaye dégg ngeen daal la nga xamante ni moom lañ tënk daal moom moo di ñaari fam yëpp instant bi ku ci nekk yaa ngi joxe la nga xamante ni moom moo di sa gis-gis ci mbir mi ñu bàyyi rek yoon daal def liggéeyam mbokk yi mu ngi noonu li moo nekkoon tey la nga xamante ni andi nañ leen ko ñu bëri nag naan del wax tur bi Aboubacar Anne ngeen ko doon àndal saa su nekk rek am mbégte kontaan te di leen jox dëgg incha allah rabbi suba ak jàmm mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi